Imaginez que votre propre père, celui qui devrait vous protéger, vous vende comme un objet pour effacer une dette. Imaginez que vous ayez 22 ans, que votre mère soit morte depuis 5 ans, que votre belle-mère vous traite comme une esclave et que tout le village ferme les yeux sur votre souffrance. L'histoire que vous allez entendre va vous bouleverser. Monsieur Ba se gratta la tête, son regard vitreux tombant sur Fatoumata qui balayait la cour, le visage las et poussiéreux. Il éclata d'un rire méchant, presque triomphant. « Tu veux de l'argent » lança-t-il à Mamadou. « Oui, monsieur, j'ai travaillé 3 mois sans un rond. Payez-moi aujourd'hui » répondit Mamadou d'une voix ferme mais fatiguée. Monsieur Ba pointa alors sa fille du menton. « Eh bien, prends cette fille à la place. Elle ne vaut rien. Laisse-la partir en ville avec toi. Ça fera une bouche de moins à nourrir. » Fatoumata laissa tomber son balai, les yeux écarquillés de choc. « Papa, s'il te plaît, non » supplia-t-elle, la voix brisée. « Tais-toi » cria-t-il. « Tu devrais être heureuse que quelqu'un te veuille enfin. » Madame Diarra croisa les bras, un sourire cruel aux lèvres. « Très bien, qu'elle parte. Une bouche de moins à nourrir. » Fatoumata tomba à genoux, les larmes coulant sur ses joues poussiéreuses, suppliant en vain. Personne ne l'écouta, personne ne bougea pour elle. ki mooy Fatoumata dëkkoon fële sa Casamance moom nag ay atam muy toll woon ci 22 ans moom nag li ay atam di néew yëpp yenu na lu mag antanun muy ay métti ak ay fat-fatu àdduna yoo xamante ni dal na ko depuis yaayam génn àdduna ba tey moom nag yaayam bi mu génne àdduna ak léegi def na 5 ans moom nag mu amoon benn papa joo xamante ni muy tuddoon Momadou nekkoon na nit ku dal nit koo xamante ni nit ku jàmbaaroon la ci wàllum liggéey surtout si li nga xamante ni mooy ay toolam mais depuis bi nga xamante ni Astou ñàkk na yaayam xamante ni moo di papam di Momadou transformé wu na nekk di naan ak tux takk benn jabar joo xamante ni nit ku bon la ku yées bañoon trop ki nga xamante ni moo di Astou bañal goo xamante ni nit mënu ko expliquer daan na def saa yoo xëyee ki nga xamante ni moo di Astou moom lay baleloo li nga xamante ni moo di kër gi dem di ko rootiloo muy fóot di togg ak a yàq te sax mën na togg ba pare te du lekk bu paree daa dee continuer fa li nga xamante ni moo di tool yi di liggéey diggante ngoon bu guddi mais aussi tamit daa dee taxanaale matt bu bëri indi guddi gi daan na yàgg ci moom torop ndax coono boo xamante ni nekkoon na ci yaramam wala xiif koo xamante ni dina ko fanaanoo moom mi nga xamante ni moo di Astou ndax tantam ji ci kër gi ñi nga xamante ni nag ñoo nekkoon ci village bi yëpp amoon nañu yërmande ci moom trop buñ daan toog dañ daan waxtaane dundu gu metti gi nga xamante ni moom la nekk di dund mais kenn ci ñoom ñemewul dem wax ak papaam ndax tàng bu nga xamante ni papaam tàng na ko Astou nag am na lu mu xamul woon ne dundu gu metti gi nga xamante ni moom la nekkoon doon dund souffrance bu metti bi nga xamante ni moom la nekkoon doon souffrir am na loo xamante ni suñu borom jëncal na ko dans l'avenir loo xamante ni moo nar a transformer li nga xamante ni mooy addunaam à jamais ki ngeen di gis nii nag mu ngi tuddoon Souleymane dëkk pële sa Dakar bi muy ñëw mu ngi soloon ay yére yu xotteeku ay dàll yu daggatoo kanam gu froissé mais boo xoolee kanam gi rek ak bët yi xam ne kii am na lu spécial lu nekk ci moom nag dund na si li nga xamante ni moo di kër gi pendant 3 mois doon liggéey si toolu ki nga xamante ni moo di Momadou di papa ki nga xamante ni moo di Astou moom nag 3 mois yi mu doon liggéey yëpp ci li nga xamante ni moo di toolu Momadou saa yu daan ñëw daan fayeku see li nga xamante ni moo di journée ci ki nga xamante ni moo di Momadou lenn rek la daan ko wax may ma ba suba ma daa dee jaay dara daa di laa fay pendant 3 mois loolu la koy wax ba benn jour ki nga xamante ni nag moo di Souleymane moom sonn na ci li nga xamante ni moom lañ koy wax te dafa soxlaa li nga xamante ni nag moo di xaalisam benn jour boobu noonu nag mu ñëw ànd ak détermination bu mat sëkk mais ak dal ak yar ñëw ba ci ki nga xamante ni moo di papu Astou ne ko sama xaalis laa soxlaa woon tey parce que dama kaa soxlaa dama war a ñibbiwaat fële nga xamante ni moo di Dakar dimbali ma nga fay ma li nga xamante ni mooy sama xaalis ci noonu ki nga xamante ni moo di Momadou daa dee wokk bopp bi ba si yàgg gi reetaan benn reetaan bu sew jékki-jékki saay tourné xool ëtt bi xool ki nga xamante ni moo di doomam ji nga xamante ni moo di Astou muy bale si ëtt bi mu daal di koo joxoñ daa dee reetaan ne ko voilà léegi jëlal kële na le ma fay la ko ndax yoruma xaalis mais moom mën nga kaa jël nga yóbbaale ko Dakar dina la jariñ ci noonu ki nga xamante ni nag moo di Astou daa dee sukk jot daa dee jooy ne ko papa ay waay ngir yàlla lépp sëp lii papa ngir yàlla papa ji daal di ko yuuxu ne ko noppil yow doo sant yàlla boo gisee ku la bëgg ci noonu papa ji ne Souleymane jëlal nga yóbbu soxlaatu ma ko si sama kër bu ko defee sax dundal gi ma koy dundal ci kër gi mën a dakk ci noonu Souleymane ne ko lan sa doom ma jël mu ne ko waa jëlal comme sa jabar ci noonu Souleymane xool ko xool bu yàgg daal di am ci moom benn yërmande ñemte ko trop daal di wax si xelam pourtant rafet na de après papa ji ne ko nii léegi loo wax danga koy jël wala Souleymane ne ko waaw dama koy jël nekkul foofu noonu sax di xalaat bu bëri wala nekk fii di discuter ak moom dafa nangu si saasi mais li nga xamante ni moom la Astou xamul woon mooy jour boobu noonu la li nga xamante ni mooy souffrance am
ak métit bi nga xamante ni doon na ko dund si famille boobu noonu si la nar a dakk mu daal di dundat beneen dund bu bees dund boo xamante ni mos ko woon yaakaar ne dina ko am ci li nga xamante ni moo di àddunaam ki nga xamante ni nag moo di Astou daan na dugg si li nga xamante ni moo di néebam daa dee jël tuuti bagage yi nga xamante ni moom la amoon ci li nga xamante ni moo di néebam dugal ko ci li nga xamante ni moo di mbuus mais boole ko ay jooy yu méttee déggul kenn ku ne ko au revoir déggul kenn ku ko souhaité bonne chance déggul kenn ku ko accolade lu dul doom baayam bu ndaw bi nga xamante ni la laax woon na ci ginnaaw kër gi bii Astou di génn kër gi ànd ak ki nga xamante ni moo di Souleymane mu daal di laaxatu di jooy jooy yu metti daal di ko tàllal loxo ki nga xamante ni nag moo di Astou ak Souleymane continué nañ seen yoon daal di jël li nga xamante ni nag mooy bis bi jëm fële nga xamante ni moo di Dakar pour daal di continuer dund li nga xamante ni mooy seen dund mais nag ci yoon bi ki nga xamante ni nag moo di Astou doon na xalaat ay xalaat yu nekk ci li nga xamante ni nag moo di oto bi surtout ci li nga xamante ni mooy fële nga xamante ni mooy seen kër foofu rek la mos a xam mosu fa génn mosu fa jóge mosul dem di dund ci beneen li nga xamante ni moo di kër lu dul kër googu noonu n'empêche que kër googu noonu ay souffrance rek la doon fa dund ay métit rek la doon fa dund ay xat-xat rek la doon fa dund mais kër googu rek la xam ci àddunaam te kii nekk ci wetam ni xamu ko xamul mooy kan xamul ban nature la yor xamul ndax kii moo gën papam xamul ba xam ndax kii papam moo ko gën loolu nag nekkoon na ay njàqare ci bopp ki nga xamante ni nag moo di Astou ci côté nag ki nga xamante ni nag moo di Souleymane moo ngi fa Souleymane nag moom mu ngi calme toog fixé li nga xamante ni nag moo di yoon bi rek xoolu sax ki nga xamante ni moo di Astou lu dul rarement lay jég-jég say tourné xool ko tuuti daal di continuer fixé li nga xamante ni nag moo di yoon wi ki nga xamante ni nag moo di Astou mu ngi ñaan ay ñaani xol di ñaan yàlla ni ka nit ki nga xamante ni moo nekk sama wet nii ma nar a ànd ak moom nar a dund ak moom li des sama dund yàlla bu mu mel ni sama papa yàlla na gën sama papa yow yàlla suñu borom man tuuti noflaay rek laa soxlaa sama àdduna maa ngi lay ñaan nga defal ma ko. noonu nag yëgsee nañ ci li nga xamante ni moo di Dakar moom mi nga xamante nag moo di Astou bi mu gisee Dakar dafa daadee waaru jaaxle ndax immeuble yu mag yi nga xamante ni moom lay gis oto yu rafet yi koy romb nit ñi nga xamante ni ku ci nekk yaa ngi koy romb ak ay waaxu mën ni koy yàkkamte moom nag choqué wu na trop moom mi nga xamante ni nag moo di Astou ci noonu si lañu continuer di daadee dox ki nga xamante ni nag moo di Souleymane nee na ko yëgsee nañu jàmm fi nga xamante ni moo di Dakar ci noonu nag si lañu daadee continuer seen dox ba jàkkaarloog benn kër goo xamante ni ngandaayam neexul xayma kër gi ngand na toorop ki nga xamante nag moo di Souleymane continuer avant daal di fëgg ci li nga xamante ni nag moo di buntu bi ñu daal di ko ubbil mu daal di dugg mais bu mu duggee li nga xamante ni moom la Astou gis jaaxal na ko trop ndax gis na si biir kër goo xamante ni kër gu rafet la kër gu yanj kër goo xamante ni ay jardin yoo xamante ni ay jardin yu yanj yu rafet trop mooy ci biir ci noonu nag si lañu daal di continuer dem si benn appartement bu nekk ci côté mais appartement bu modeste la daan na am li nga xamante ni mooy benn chambre salon benn cuisinier ak benn salle de bain ak li nga xamante ni moo di télé bu mag a mag ki nga xamante ni nag moo di Souleymane daal dinaa dalal ki nga xamante ni nag moo di Astou mais Astou moom bi mu gisee li nga xamante ni moo di appartement bi moom dafa jaaxle ndax masul gis lu mel noonu masul dund fu mel noonu ndax fële mu nekkoon sa village ba ci ay lalu basan la lan tëdd wala boog ci ay lalu ñax wala boog ci li nga xamante ni moo di suuf si moom mi nga xamante ni nag moo di Astou def na ci boppam ne fii nii macha allah wax na ko ci li nga xamante ni moo di xelam ci noonu nag ki nga xamante ni nag moo di Souleymane xam lii moo tax ñàkk yaay metti lii moo tax sa yaay bu la dëddoo boo amul sens dëgg sa àdduna mën na fa jaare yàqu mais histoire bi nekk na histoire bu daw yaram mais tamit histoire bu bëri ay jàngale kii ngeen di gis ni dafa ñàkk yaayam bu ñàkkee yaayam ak léegi toll na si giiru juróomi at moom mi mu ñàkk yaayam di dund bu méttee te kenn teew ko ku dul papaam ak tantam nañu dem déglu ji histoire bi daal di ñëwaat. xamal na ko ne dafa obtenir benn poste de gardien boo xamante ni benn patronam moo ko jox bi mu ko joxee nag daal di koo jox appartement bi pour mu fi fanaan di mën a garder li nga xamante ni mooy kër gu rafet gu yanj googu nekk seen gi nekk ci côté appartement bi. ci noonu ci la ko xamale ne tant que maa ngi nekk fii gardien di def sama liggéey ni mu waree dinañu mën a continuer di dëkk fii nii nag nit ku baax la moom ak doomam kese ñoo dëkk ci li nga xamante ni mooy kër gi ma lay wax noonu
ci noonu ki nga xamante ne nag moo di Asu ne ko bon mu ne ko waaw ne ko kon baax na su nag liñ toog yëpp moom mu ngi toog silence deful dara ki nga xamante ni moo di Souleymane ne na ko est-ce que ça va ki nga xamante ni moo di Asu mu ne ko waaw ça va ndax li may sentir ni gëj naa koo sentir depuis des années mais nag li ci topp nit mënu ko woon xalaat ndax seen ñëw bi nga xamante ni ñëw nañ ko fii ci Dakar dina révéler ay vérité yoo xamante ni Asu mosu koo yaakaar ci li nga xamante ni moo di àddunaam gannaaw ñaari fan bu ñu yegsee li nga xamante ni nag moo di Asu nelaw na ba yandoor daa dee yeew di fudd mais muy fudd muy sentir benn xetu lekk bu neex boo xamante ni mu ngi koy xeeñ jóge ci li nga xamante ni moo di waañ bi ci noonu ci la daa dee jug daa dee continuer fi nga xamante ni nag moo di waañ ba gée nag fekk na ki nga xamante ni moo di Souleymane nekk di préparer li nga xamante ni nag moo di ndékki li mais si anam boo xamante ni jéggi na dayo de nuyu ki nga xamante ni nag moo di Souleymane mais nuyu boo xamante ni dafa ànd ak kersa bu bëri ci noonu ki nga xamante ni moo di Souleymane fay ko ne ko préparé naa li nga xamante ni moo di ndékki li et j'espère que ne nelaw nga ba yandoor ki nga xamante ne moo di Asu ne ko waa nelaw naa ba yandoor nelaw naa ay nelaw yoo xamante ni gëj naa ko nelaw sama àdduna nelaw naa sans ragal dara sans gént ay gént yu bizarre ki nga xamante ni nag moo di Souleymane daal dinaa servir li nga xamante ni nag moo di ndékki li daal di toog jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Asu ñu daal di nekk di ndékki mais moment boobu noonu nekkoon na benn moment boo xamante ni moment bu neex la si ñoom ñaar même ñoom ñaar ñëpp buñ ci bàyyiwul xel. kii ba pare ki nga xamante ni moo di Souleymane nag nee na ko solul ndax daa am ku ma la bëgg présenter tey ci noonu nag ki nga xamante ni nag moo di Asu comme moment yooyu noonu dañ ñu kump bëgg xam kan lañ koy présenter ci noonu si la sol benn robe boo xamante ni robe bu simple la bu ko ki nga xamante ni moo di Souleymane jëndaloon ci noonu nag ñoom ñaar ànd nañ jubal ci li nga xamante ni mooy kër gi nga xamante ni foofu la Souleymane di garder ci noonu nag si lañ daal di fëgg mais bu ñu fëggee benn femme moo leen ubbil mais ay atam mu ngi ci war a toll si ay 50 ans mais mu daal di leen ubbil si ak dal ak reetaan dalal leen comme ni ñu war a dalalee li nga xamante ni moo di gàtt si noonu si la ki nga xamante ni nag moo di Souleymane daal di ko nuyu ki nga xamante ni nag moo di maire bi daal di ko fay ne ko kan nga àndal nii rafet na trop macha allah ci noonu si la ki nga xamante ni moo di Souleymane daal di ko répondre ne ko kii mooy sama jabar ci la maire bi daal di tontu ne ko kon kii nga loon ma wax rafet na trop macha allah yegg si leen ci biir nga xamante ni nag moo di Asu jaxle woon na trop bi muy dugg ndax li mu gis si àdduna mosu koo gis muy salon boo xamante ni niñ ko équipé ak rafetaayam jéggi na dayoo torop ci noonu ki nga xamante ni nag moo di maire bi tuddoon Awa moom jël na li nga xamante ni mooy loxo Asu daal di ko wax ne ko yegg si la ak jàmm ci li nga xamante ni moo di kër gi instant yi sax danga maa neex ndax dangaa calme kontaan naa trop ci li nga xamante ni moom la fi Souleymane andi ci noonu ki nga xamante ni moo di Asu nag daal di reetaan benn reetaan bu tal ne ko jërëjëf yaay booy mu daal di ko tontu ne ko déedéet woowee ma rek maman Awa daal di seet teg ne ko lépp loo mënti soxlaa wax ma maa ngi fi. gannaaw bi ñu waxtaanee nag benn waxtaan bu gàtt boo xamante ni àndoon nag mbëggeel ci noonu nag ànd nag ki nga xamante ni moo di Souleymane ñu war a tourner fële nga xamante ni mooy seen kër. guddi bi mu jotee ki nga xamante ni nag moo di Asu daal dina ranger li nga xamante ni nag moo di waañ bi raxas ndab yu mu waroon a raxas def li mu war a def yëpp daal di toog si li nga xamante ni nag moo di matelas bi nekk si néeg bi ki nga xamante ni nag moo di Souleymane tamit nekkoon ci li nga xamante ni moo di néeg bi mais doon réparer li nga xamante ni mooy buntu bi ki nga xamante ni nag moo di fi mu toog yëpp moo ngi xalaat daal di woo ki nga xamante ni moo di Souleymane ne ko Souleymane est-ce que mën naa laa wax dara ki nga xamante ni nag moo di Souleymane ne ko yow laay dégg ki nga xamante ni nag moo di Asu xaloon na am kersa trop mais si noonu ci la ne ko sama papa bi mu jëlee décision ne dama lay jox comme paiement moment yooyu nag sentiroon naa ne man comme nit koo xamante ni dañ ko sànni comme nit koo xamante ni kenn soxlaaw ko comme nit koo xamante ni mbalit sax moo ko gën jàppoon ne sama xel bis bu ma àndee ak yow ñëw fii sama papa sax moo lay gën ndax yaakaaroon naa ne dig ma dóor dig ma saaga dig ma yuuxu wala même nga may toroxal ci noonu mu commencé nag di jooy ne ko wante loolu yëpp amul respecté nga ma jox nga ma sama cër jox nga ma sama gëdd dem nga sax bay togg ngir man ma bëgg rek mooy wax la ne merci jërëjëf regret bi nga xamante ni amoon naa ko pour ñëw fii lépp dañ na amatuma benn regret si ñëw bi nga xamante ni ñëw naa ko fii si yow. ki nga xamante ni moo di Souleymane daal dinaa jóg jël loxo ki nga xamante ni moo di Asu daal di ne ko
du ma la mas a def lu lay metti wala ma lay teg ay naxaar ndax man bëgguma mel ni góor yooyu. te teg ne ko est-ce que xam nga dara premier jour bi nga xamante ni moom laa la gis fële sa tool ba si laa la bëggee woon demoon naa sa ba bëgg koo wax sa pap mais ragal sa tàngaayu papa wala boog mu may toroxal ngir ñàkk gi nga xamante ni moom laa ñàkk moo tax waxuma ko moo tax jour bii nga xamante ni décidé na pour jël la jox ma la comme fay nekkuma sax di xalaat nekkuma sax di réfléchir ndax benn buntu bu ubbeeku woon la ci man. ci noonu ki nga xamante nag moo di as daal dinaa sëgg ne ko Souleymane man bëggaguma la ki nga xamante mooy Souleymane tontu na ko ne ko xam naa ko jëlal sa temps bul yàkkamti dara. ci noonu ki nga xamante nag moo di as teg na si ne ko en tout cas toppatoo bi nga may toppatoo ak valeur bi nga xamante ni moom nga ma jox kontaan naa ci trop comme si que dama amoon valeur boo xamante ni bu extraordinaire ndax danga maa jàppee comme si que j'étais pas en erreur. ki nga xamante nag mooy Souleymane ne ko parce que yow ren nga c'est juste que palais bi ñu la dugaloon moo baaxul. nag ci la ñoom ñaar àndee reetaan ki nga xamante ni nag moo di Astou pour la première fois ci àddunaam mu sentir ne voilà am na nit koo xamante ni mu ngi koy xool jox na ko gëdd moment yooyu bëgganteewuñu woon carrément. et am na ay signes yoo xamante ni doon na feeñ ci seen diggante ñoom ñaar. histoire bi nag dañ koy yemale fii ndax dafa gudd boo leen bëggee partie 2 bi dem leen ci commentaire yi ngeen bind partie 2 ñu daal leen andi li nga xamante ni mooy partie 2 bi. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci temps bi ngeen jël seetaan suñu vidéo ba fii di leen wax yéen ñi nga xamante ni abonné goo leen chaîne bi abonné wu leen loo leen di xaar yéen ñi nga xamante ni itam seetaan ngeen vidéo ba fii aimé leen ko dañuy jàppale bu baax a baax a baax a baax mais aussi tamit boo amee xarit boo xamante ni histoire intéressant na partagé ko aussi tamit di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax di leen wax ñu ngi leen di bëggee kontaan nañ trop ci yéen merci ba beneen yoon ci beneen vidéo.